billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana. barke borom Tuuba. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare. waa Képpangook salaatu ala nabi comme ni ko baaxoo defee at mu jot bu saa bu bis bi jubsee muy bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, danañ seeti kilifa yi ñu waxtaanal ñu ci njëriñal salaatu ala nabi, soññuwaan ñu ci. bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 13 décembre 2025 fële ci Touba Sam kër Sëriñ Bassirou Touré. ñoo ngi ànd ak sëriñ Maam Cheikh Anta moom moo jiite culture, sëriñ Mouhamad Thiaré ak sëriñ Fallou Diang ñëw fii seet ci sëriñ Jili Abdou Khadir Samb, nekk sunu sëriñ sunu xarit, nekk wëllëre sëriñ Bassirou Touré. ñu koy jox nuyoob sëriñ Bassirou Touré ak nuyoob waa Képpangook salaatu ala nabi yëpp, ngir mu ñëw dàgg ñu soññ ñu ci salaatu ala nabi, naka lañ ko war a fonkee, naka lañ ci war a doxee ak salaatu ak sëriñ Tuubaa. te ren nag mu am ak jagleeg boppam, muy bis bi nga xamante ni jàpp nañ ko ñu tuddee ko duppee ko xasida ak muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. kon duñ sori, dañuy jox sëriñ Jili di ko sant bu baax ci jàppandal gi, mu waxtaanal ñu ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon sëriñ Jili ñu ngi lay jox kàddu bi, di la nuyu bu baax, di la yóbbante nuyoo sëriñ Bassirou Touré. kon sëriñ Jili bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñi teewlu fii ci daare sëriñ bu mag bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte beneen yoon di ñëwaat di waxtaan ak yéen ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy asalaatu ala nabi, di ko waajale bis bu màgg boo xamante ni suñu sëriñ suñu xarit dana ko amal bis bu ne fële ci Touba Cham, atum ren muy dëppoo le 13 décembre 2025, muy bisu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. xam boo ko seetloo ci li ma xam dafa mel ne moom moo ko taxawal. di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo Képpangook julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi teew fii ci barab bi di jël si waxtaan wi, di ci jiital sëriñ Birama Gueye nga xam ne at mu ne moom la ñu jokkoon, waaye sëriñ Cheikh Anta ñu ngi leen nuyu baax, sëriñ Mouhamad Thiaré, di nuyu ki nga xamante ni mooy sëriñ Fallou Dieng ak caméraman bi nga xamante ni mu ngi koy jël muy sëriñ Xaadim. kon di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci chaîne télévision bu am solo bi, di ñaan suñu borom bi dara tawul ñu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ceeg tawfeexi sëriñ Tuubaa. su ko defee nag kon salaatu ala nabi moom ni ko ñëpp xamee rek mu doon jaamu yàlla gu rëy koo xamante ni mooy jaamu yàlla gi nga xamante ni suñu borom bi mu ko laata digle moom moo ko njëkk a defal boppam ak malaaka yi tedd yi nga xamante ne ni def leen a bind wax ni laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. yàlla ni mu leen bindee mooy duñu mooy mukk leen suñu borom digal, waaye tamit lim leen digal rek moom la ñuy def. nga xam ne aaya boobu mi ngi nekk ci suratul ahzab, wàcc ci weer wi nga xamante ni mooy weeru Shaaban. suñu borom wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla ak i malaakaam ñi ki julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu na mu doon lu rëy loo xamante ni amul benn yonant
bu jiitu bu ko musa am nga xam ne yonent bi rek moom moo ko musa am muy boo seetantalee aaya bi julli gi suñ boroom da koo def fi'lul mudaari' muy loo xamante ni dafay wéy amul fu mu yem am mi yu salluuna la wax bi mu defee loolu ba noppi nag mu daal di digal julli ñëpp wax ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yéen ñi gëm yàlla na ngeen julli ci yonante bi te sëlmal ci moom moo tax na ñu wax ni julli ci yonante bi farata la faw jullit bi dana ko def benn yoon te xamante ni kon yeneen yim ci def yëpp coobara lay doon waaye nag mu doon gënal lu rëy loo xamante ni ku xam li ci nekk doo ko bàyyee kenn muy nag julli nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni noo ko defee rek suñu boroom dana ko nangu mën nga koo def ci sax doo ànd ak laab mën nga koo def sax ci biir julli du yàq sa biir julli du yàq sa julli maanaam bu fekkante da nga doon julli dégg turu yonante bi nga wax ni sallallahu ala muhammadin wala nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sa julli day baax te leneen loo waxoon julli gi mën naa yàqu kon loolu lu rëy rëy la waaye nag bi julli gi wàccee saxaaba yi dafa am yu ci dikkal yonante bi laaj ko ne ko julli gii ñuy def kat xam nañ ko muy as-salaatul maktuba li ko dale ci suba tisbaar takkusaan timis gee waaye julli nag ci yow nag moom lañ bëgg nga wax ni mooy lan ci la yonante bi nag daal di wane ni nga xamante ni moom la ñuy jullee ci moom bu ko defee nag siyaar yi maanaam xeeti julli yi dafa doon yu bari waaye nag bi nga xamante ni bokk na ci bi mu joxeel boppam muy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fi alamina innaka hamidun majid nga xam ni noonu la ko waxee moo tax ma waxee ko noonu waaye nag bu dee ñun nag suñu diggante yonte bi teggi ni dañ ciy dugal sayyid nga xam ne ko dem ci téere bi di Xuratul Ayni te wali bu mag di kenn ci doomi Sëñ Tuubaa di Sëriñ Suhaybu Mbàkke maa ngi ko fay indi waaye bi mu ci sottalee dafa wax ni mooy julli gën a màgg ci julli yi moo tax sañu di ko def ci julli juróom ma taaye ñaareel gi kon julli la goo xamante ni gu màgg la waaye nag salaatu ala nabi nag dañuy dikk nag balaa ñoo dikk ci yeneen siyaar yi nga xam ne am yun fas yéene indi yéene ko bis ni tey bëgg nañoo ñëw tamit ci téere bu màgg bi nga xamante ni moom la sëriñ bi sax tuddee atum ren bis bi muy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma muy téere bu mag boo xam ne sëriñ Tuuba def na ko waaye nag julli ci yonante bi bokk na ci li muy def ci nit moo di dafay tax nga gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa wax ni ki ëpp ci yéen lim julli ci man bu ëllëgee mooy ki gën a yey ci man loolu nag jullit bu ne bu ko xamee war naa bari li muy julli ci yonante bi ndax yonante bi kat fa mii ne bu ëllëgee fu spécial la dund àdduna gi rek kilifa yi nga xamante ni moom lañ fi xam am na ci ñoo xamante ni boo leen bëggoon a gis faw da nga ko seq ak ñoom da nga demander audience wala nga doon ab xejj ci moom wala nga sonn lool waaye nag yoon wii moom képp ko xamante ni yaa ngi ko war te wàccoo ko boo liggéey fi yonante bi nekk la da nga fa nekk ak moom dana waral tamit bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg yonante bi dafa doon daraja ju kawe joo xamante ni nii ku texe rek moom moo koy am ndax dafa amoon ku ñëw ci yonante bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam yow de dama laa bëgg lool te bu ëllëgee yowmal xiyaamati fa ngay ne ci ay daraja xam naa ni moom duma fa xand waaye yonante bi benn kàddu la ko tudd la ko wax al mar'u ma'a man ahabba nit ki moom ki mu bëgg rek bu ëllëgee fa mu ne moom foofu lay nekk ak moom kon loolu jar na ku ne rek di julli ci yonante bi lu baree bari waaye bokk na ci li muy def ci nit moo di dafay tarbiya nit ki maanaam da koy yar tarbiya nag baatu arab la boo xamante ni olof da koy wax waaye li muy tekki rek mooy day nàmb say jikko defar ko teqale la ak jikko yi ñaaw yi ràng na nag ay jikko yi rafet nga xamante ni julli ci yonante bi sëriñ bi ci boppam nga xamante ni mooy yarkat bu mag bi dem na ba wax ni
képp koo xamante ni yaa ngi ko taqoo di ko def li sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibeem loolu la julli ci yonante bi di def kon loolu lu màgg màgg la waaye bokk na ci ba tey li muy def ci nit mooy da koy raxas ay bakkaar ba mu set wecc nga xamante ni ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi rek moo la gën a néew ay bakkaar ndax am na ci ay salaatu yoo xamante ne nañ ci ñëw soo ko waxee benn yoon rek bakkaar yoo mënoon a am donte dafa toll ne duusi géej gi muy vague yi suñu boroom dana ko raxas ci yow ba mu set kon loolu lu rëy la waaye bokk na ci ba tey julli ci yonante bi li nga xamante ni da koy def ci nit ki mooy day tax mu seexlu safaan day tax mu seexlu lu bon kon loolu lu màgg a màgg la nga xamante ne saa su ne rek dafa lay xiir ci ngay def lu baax waaye bokk na ci ba tey julli ci yonante bi njëriñ yi nga xamante ni moo ci ne mooy daf lay dindi ci ay jafe-jafe maanaam képp koo xamante ni dafa ne ci ay xat-xat nga xam ne jamono ji koo dégg rek mi ngi jàmbat naan la réew mi dafa dëgër bu fekkente ni yaa ngi julli ci yonante bi lu bari man jafe-jafe yooyu yow da nga koy dégg waaye nag doo ci bokk na ci ba tey njëriñ yi nga xamante ni moo nekk ci julli ci yonante bi ci ko xam da koy def lu bari moo di day tax wërsëg daf lay yomb wërsëgu àdduna nga xamante ni nii li nit ñi daw di ko uti nga xamante ni boo taxawee ci tali bi nii gannaaw julli fajar da ngay gis nit ñëpp dañuy dëgmal wàllu wale sow bi ñii yéeg ci Njaga Njaay ñii yéeg ci kaar yi ñii yéeg ci Dakar Dem Dikk yi ñii yéeg ci scooter yi nga xamante ni xeetu oto bu ne mel na sax bis penc moom moo taxaw te ñëpp wërsëg la ñuy wuti waaye yow bu fekkente ni nii yaa ngi sàlloo saxal julli ci yonante bi ñoom ñooñu loolu ñu daw di xóoti moom mooy daw ut si la nga xamante ni daa wërsëg moom du la jafe waaye bokk na ci ba tey li muy def ci nit mooy dafay def ci moom personnalité day am loo ñu tuddee hayba muy olof di ko wax tey nga xam ne ku la xool rek daf lay respecté maanaam doo doon koo xamante ni da ngay xeebu ci bëti nit ñi da ngay doon ku rëy ci bëti nit ñi waaye nag dañ wax ni nag ngir nag suñ borom nangul la ko faw da ngay ànd ak laab ba noppi nag ànd ak li nga xamante ni mooy ak teewlu waaye nag jublu penku di ko def nag maal istixdaar mooy rek di teewlu ci sa xol loolu bokk na ci njëriñ ak yeneen yoo xamante ni buñ ko doon lim du jeex su ko defee nag buñ ñëwee nag ci yenn nag ci julli ci yonante bi bokk na ci assalaatul ummiya muy allahuma salli ala sayidina muhammadin nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima dañu wax ne sax julli la goo xamante ni yonante bi ci boppam moo ko bëggal boppam kon loolu jullit bu ko xam war na di ko def lu bari moo taxoon sax Sëriñ Tuubaa ci mujj yi muy fii ci Jurbel dafa am bis mu yéene lu wax ni képp koo xamante ni aju na ci man saa bu julleetee tàkkusaanu ajjuma balaa moo jóge fa mu doon jullee na def salaatu googu joxe na sa lim bi mu ne nañ ko def juróom-ñetti fukki yoon mu ne képp koo xamante ni defoo ko suñu borom dana la bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at daal lay faral bàkkaaru juróom-ñetti fukki at kon loolu sëñ Birama lu rëy la loo xamante ni ku ko xam war na di ko def waaye bokk na ci ba tey loolu ñuy wax salaatul fatixi amma sañ ñun ko moomale ñu baax wax dëgg yàlla di def liggéey bu rëy ci àdduna bi yëpp doon ñu sell ñoo xamante ni seen kilifa googu te Cheikh Ahmed Tidiane Chérif li mu ci digg lépp dëgg la waaye nag Serigne Touba moom ci boppam Mouhamadul Bikri nee na bi mu nekkee ci géej gi moo ko rafaatale jox ko nga xamante ni yadan bi yadin maanaam da ko jox main à main loolu moom mu doon lu rëy loo xamante ni nii kéemaan la salaatul fatixi boobu nag boo ñëwee ci werdu murid naan ko def téeméeri yoon ci suba gi def ko téeméeri yoon ci ngoon gi kon maanaam nañ ko liggéey ñaari téeméeri yoon waaye dafa doon salaatu goo xamante ni soo ko waxee benn yoon ci sa dund doo dugg safara kon loolu muy salaatu bu rëy muy allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim nga xam ni mi ngi jóge ci alxadratul ilahiya ni alxuraan wàccee noonu la wàcce ndax Muhammadul Bikri boobu dafa doonoon nitu yàlla ku mag yàlla xiir ko ci mu bëggoon yonent bi lool daan julli ci moom ba bis nag
mu ne suñ borom dama bëgg daal nga ilham ma julli goo xamante ni man maa koy njëkk a def goo xam ne da nga koy nangu te bu dikkee dana faj aajo yëpp ni mu tëddee noonu suñu borom wàcce ci moom këyit gi nga xamante ni bi mu ko jëlee nii suñu portable yi di def nga xamante ni foo ko jëmale rek fa lay jëm maanaam du juutu du demee wet du weng kon moom muy salaatu goo xamante ni gu yéeme la waaye am na nag geneen goo xamante ne wax nañu sax moo ci gën a gàtt muy sallallahu ala muhammadin ñu wax ni salaatu la goo xamante ni boo ko dee def yi njëriñ yi ci ne bari na waaye day tax yonent bi bëgg la xam yonent bi moom ku mu bëgg rek moom sa mbir baax waaye tamit day tax nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit sa aajo yi nga am yëpp daf koy faj te gàtt na mën nga toog léegi rek def ci lu toll ci junni waaye am na ci yoo xamante ne sax gannaaw bi la ñëw ndax suñ boroom mooy seet ku ko soob ci jaama bi mu ilham ko lu ko soob ma yenkewal ko lu ko soob bokk na ci allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juud muy julli goo xamante ne dégg ngeen ni mu tasaaroo jamono yi bari na ci ay boroom xam-xam yoo xamante wax nañ ci yu bari waaye lépp luñ ko jiiñ rek moom la boo ci bëggee noppalu rek mooy aajo boo bëgg boo ko liggéeyee suñu borom dana la ko defal nañ ci joxe sax ay lim lu demee ni 133 nga xamante ni loolu mën a 333 laay wax mooy ñetti téeméer ak fanweer ak ñett nga xamante ni mën nga ko wala ñeenti téeméer laay wax 433 mën nga di ko liggéey wala lu ko ëpp bu ko defee yéene ci li nga xamante ni lépp moom nga bëgg nga xamante ni nii boo ko toppee daal julli ci yonante bi moom bari na loolu léeg-léeg ñu ñëw nag ci jamono yi nga xamante ni ci la gën ak ci bis yi ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci àddul boppam maanaam bis bi gën nag ci bis bi ñuy julli ci yonante bi mooy bisu àjjuma ndax dafa waxoon ni àjjuma mooy sayyidul ayyaam mooy sangu bis yëpp mu wax ni jant bi tiimul bis bu gën àjjuma nga xamante ni yonent yi jiitu woon kenn ku ne rek suñu borom am na ngëneel lum la defal ci bis yi bu demee ni yonent yàlla Muusa moom bisu gaaw ñu koy wax samedi yawmu sabti moo doon bisam waaye yonent yàlla Isa yawmul ahad muy dimanche moom moo doon bisam waaye yonent bi nag gannaaw moo gën lépp li gën nag ci bis yi moom la ko suñu borom jox mu yawmul jumaa nga xam ne ñaari bis yi mu yawmu sabti ak yawmul jumaa rek la suñu borom tudd ci alxuraan am dañu wax ni bisu àjjuma ci la suñu borom bind yonent yàlla aadama nga xam ne sax yonent bi nee na tàkkusaanu suuf nga xamante ne bi mu ko bindee ba noppi rek tuuti lañ ci teg jant bi so mu wax ni ci la ko dugal àjjana ci la ko génn àjjana waaye tam mu wax ni bis penc du taxaw mukk la ndara du rek ci bisu àjjuma kon bis la bu màgg yonent bi ne wax ni nag bisu àjjuma nag maa ngi leen di dénk na ngeen ci baril lu yéen di julli ci man nga xam ne ni mu ko misaale sax nee na bis yi ci des yëpp bu jullee day mel ne dañ ko yóbbante boo jullee ci moom waaye bisu àjjuma moom boo ko defee moom moo koy nangul boppam directement mubasharatan kon loolu mu doon lu màgg loo xamante ni jullit bu ko xamee noonu rek war na koo def moo tax sax bis muy leeral bari gi njariñ yi nga xamante ni moo ci ne nga dafa ni boo jullee ci man benn yoon suñu boroom dana julli ci yow fukki yoon te nam ko yelloo nag boo jullee ci man fukki yoon suñu boroom dana julli ci yow téeméeri yoon soo jullee ci man téeméeri yoon suñu boroom dana julli ci yow junni yoon waaye nag képp koo xamante ne julli la ci man junni yoon faw rek dafay texe am na sax am na riwaaya boo xamante ne dafa joxe ñaari baaraam yi muy wax sababa ak wusta muy baaraamu joxañ bi ak baaraamu digg bi noonu ñu rawante neen noonu la ñuy rawante àjjana moo li muy tekki rek mooy ñooy duggandoo àjjana waaye bokk na ci njariñ yi maanaam am na ci salaatu yoo xamante ni boo ko defee ba daane rek suñu borom tabaxal na la pale ci biir àjjana waaye am na ci yoo xamante ni boo ko defee ba daane rek suñu borom takkal na la ay xawrul ayn ci biir àjjana nga xamante ni kon njariñ yi ci nekk daal kenn mën laa wax ni nga xamante ni noonu la toll waaye bokk na ci ba tey ci njariñ yooyu képp koo xamante ni yaa ngi koy def booy génn àdduna doo sukuraat maa sukuraat su metti si ni ñuy wax sakaratul mawti maanaam yow da ngay faatu boo xamante ni bu woyof la bokk na ci ba tey képp koo xamante ni mi ngi ko saxal di ko baril di ko def
mbugalum bàmmeel da nga koy dégg waaye kenn du la mbugal ci bàmmeel kon daal njëriñ yi moom bari na lool tey tamit loo ko def lu mu bari amul ngaañ gu ci ne moo tax sax dama koy faral di wax jigéen ñi leen suñu borom bindee maanaam turi yàlla yi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo am na yoo xamante ne boo ko defee am na lu mu lay yóbbee ndax day diis waaye bu dee salatu ala nabi moom lu mu bari moom woyof na tooy du la wàññi dara te lu mu bari njëriñ li day gën a bari kon jigéen ñi mën nañ koo jël di ko jëfandikoo gis na sax baax yooyu nga xamante dañ koy gis moo xam ñu am doom wala bokk weer wu ne ñu di ko gis ñoom mën nañ bàyyi yëpp sax waaye di def salatu ala nabi benn suñu borom dana ko nangu waaye tamit day doon loo xamante ni lu baax la ci ñoom li nga sax salaatu boobu moo xam muy sallallahu ala muhammadin am na ci borom xam-xam wax nañ sax booy nàmpal sa doom wax ko ëf ko ci sa ween jox ko faw rek doom ji dana baax te itam dana bëgg yonant bi nga xamante ni kon yooyu dafa doon yoo xamante ni jigéen ñi war nañ koo xam bu baax a baax te itam sax di ko def bila adadin am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni balaa ñoo wedd rek course day ne seen loxo loolu moom erreur la nit ki mën nay nekk di dawal mën nay nekk di ñaw mën nay nekk di tabax mën nay nekk di togg mën nay nekk di fóot waaye lépp rek mi ngi maanaam julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xamante ni foo nekk rek moom bu sa gémmiñ selaw léegi nag bu ko defee ne ñu ñëw nag tuuti nag ci Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xamante ni lépp lu baax lu ñuy wax moom mooy premier laxa sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashraahu mawlaahu moom noonu la ko suñ borom binde lépp lu baax looy dégg rek ñu di ko def ci lislaam moom def na ca loo xamante ni kenn mësu koo def ci la jiitu te kenn dootu ko defee ci ñiy dikk salaatu ala nabi gii nag da cee bokk mu doonoon ko xamante ni moom moo doon mbiram boo ko gëstoo da ngay defe ne Sëñ Tuubaa julli ci yonante bi képp bi mu ñëwee ba ni mu demee loolu kese moom moo doon mbiram nga xamante ni yamul ci ñu di ko wax rek waaye da koo jëf ñu gis doomam ji tedd jooju wax nañ ko ba tàyyi di sëriñ Mouhamadul Fadil muy sëñ Fàllu Mbàkke nee na sax Cheikhul Khadim ji ñu di ko woowee julli ci yonante bi moom moo tax neen da cee def loo xamante ni benn nitu yàlla musu koo def loo mun a labbayka rabbi wa saadayka wala xayru kulluhu bi yadayk moom def na ci loo xamante ni moom kenn musu koo def am na diiwaan boo xamante ni lépp rek julli ci yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye li ci gën a yéeme sax mooy ni mu koy defe maanaam boo gisee ni muy jullee ci yonante bi ni mu koy waggare ni mu ko fonke ni mu koy yëkkatee ni mu koy màggale nga xamante ne ni moom rek moom moo mel noonu moo tax mooy ki xam yonante bi mooy ki nga xamante ni moo ko jox gëdd nga xam ne téere yi mu ci def rek boo ko doon lim ay fawzul mutia taysir na asir nuuru daarayni mafatihul bishri jaalibatul maraaxib ba ci muxaddamatul xidma bi nga xamante ni moom la sëriñ bi tuddee bis bi kenn mun laa wax rek nu mu toll ko defee rek téere bi lañ bëgg a jeexale rek wax ci ay baat muy téere bu kéemaane boo xamante ni moom moo waxal boppam sëriñ bi ne bi nga xamante ne nii def na ko ba noppi suñ borom moo ko nangu goo xamante ni yoonu géej gi ci la ko nanguwaale dañ ci wax loolu moom moo ko wax ndax moo jiitu géej gi bi mu nekkee Touba ci at yu ci weer yu mujj yi sax lañ wax muy at mi nga xamante ni mooy ama bay sachin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar 1312 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ca déwén sa ci la dem ci géej gi ci la ko taalif wax ni sax mi ngi ko tàmbalee ci rajab shaaban ramadan mu daal di jeex ñetti weer téere bi nag doon téere bu rëy boo xamante ni ko sëñ bi liggéeyee mooy dafa jël alxuruful hijaiya muy alphabet wu arab li ko waaye nag ci ñi ko waa charq muy penku di lime xam nga bu dee waa sow day wax abajada mais fee nag abatasa moom noonu la ko sëriñ bi liggéeyee moo tax sax ñoom boo jëlee limu basmala ci boo ko jëlee ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy defee ces chiffres yi ci xuruful hijaaiya mi ngi toll ci juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar maanaam 787 noonu la sëriñ bi tur yooyu lu toll noonu moom la ci indi ci tur yonant bi nga xamante ni boo ñëwee ci dara lu xayraat bi ko borom bindee aljazuli
tur yim ci dafa yéem ñëpp ndax bariwaay bi te matul ñetti téeméer waaye nga sëñ bi mu ñëw indi juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar moo tax premier boo ma lay wax du caay dañ ko war a sànni ko waaye ku xool gis ko làmb daj moo tax nag téere bi yéeme waaye nag xarab bu nekk rek bu mu ci tolloo indi na ci lu toll ne turu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moom la ñu xam mu nekk ci xaraf yi ba mu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett te ñaar fukk ak juróom-ñett sëriñ Biram dafa yéeme ndax ñaar yi lay symboliser muy xarafi alxuraan yëpp boo ko dajalee génnul loolu waaye boo jëlee Tuuba génnul loolu mooy ñaar fukk ak juróom-ñett nga xamante ne loolu mooy mbooti sëñ bi dëgg nag maanaam 28 lu yéeme la moom mooy kaaf gi mooy 20 xaa gi mooy juróom-ñett moo tax sax bi mu nekkee ci géej gi dafa jëloon lu toll ci ñaar fukk juróom-ñett nga xam ne da ko defoon sax fanweer gannaaw mu def ko ñaar fukk juróom-ñett mooy yi nga xamante ne da koo jaay ci coobareem muy bi'tu alladi la dan nasaara turra bi ma ladallahi lahu muttarra lépp loo xam ne dafa ne ci tubaab bi rek te bakkane jaay naa ko jënde ko la ne fa suñ borom te am ci soxla lool bokk na ci seen suukar soos seen café gi bokk na ci fruits yi ndax dafa amoon foo mante ne dafa bari woon ay fruits yoo xalaata ma nga fa sëñ bi jaay lépp bokkoon na ci tëdd ci kaw lal di xaar nelaw bokkoon na ci dox di wiccax loxo yi bokkoon na ci téen xool asamaan bokkoon na ci gestu bokkoon na sax xesanu ni di wokkatu nga xam ne kon kooku moom bokkul ak kenn yooyu nag boo ko seetee day toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett su ko defee nag téere bi nag ñaar fukki ak juróom-ñett yi xaraf yi yi ne yëpp ci alxuraan moom la ci indi bu ci ne rek mu indi ci mu indi ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xarful yaa ak xarfu kii hamza moo ci njëkk xarfu yaa moo ci mujj su ko defee nag tur yi ci nekk doon tur yoo xamante ne nii yu nu xam la waaye am yoo xamante ne nag yu tumuranke la yoo xamante ni ci téere bii rek ci ngay ñëw gis ko ci ndax ni mu ko séddalee moo di mbindeef yu ne rek am na nu ñuy woowe yonante bi yooyu yëpp sëñ bi indi na ko waaye civilisation boo dégg rek am na nu muy woowe yonante bi waaye yooyu yëpp indi na ko ci moo tax ngay dégg miid muuz taab al baaraqalit al munhaminna yëpp boo ñëwee da nga koy fekk ci biir téere bii di muxaddamatul xidma waaye noonu ma lay wax rek ni mu ko tëggee mooy ñu bari dañuy wax xasida waaye muxaddamatul xidma dafa bokk ci biir mbindi sëriñ bi waaye nekkul xasida ndax wesaar la ama dafa am nasru am nazmu am shi'r léegi nasru nag moom la ko sëriñ bi def waaye def ko nag sajo boo ko déggee mooy daaneel yoo xamante ne dafay rafet te du way loolu alxuraan sajo la ko suñ boroom def mi ngi mel ne rek boo jëloon sootul fiil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul nga xam ni boo jàngee arut da ngay xam ni way maanaam rafet na lool waaye nag du ay way ndax yàlla dafa ci alxuraan wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu maanaam yonante bi jàngaluñ ko ay way te sax ay way jaaduwul ci moom moo tax nag julli yooyu nii ma ko waxee nii rek ma am ci yu ma indi ngeen gis ni ko sëriñ bi defee ci sajo bu rafet sëriñ bi dafa wax ni allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin saaxibi sujud li rabbil maabud wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi min ahabbil xalqi ilayka maadud nga noonu de mu waxaa ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin saaxibi saraya wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajlub bi jaahi ilayya anfaal hadaya noonu la ko toppee nga mu waxaat allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina lana muhammadin saahibil azwaji zahirat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tutawilu biha umri bima yasurni min alxaraidi salihat nga xamante ni da ko boole sax ay ñaan yu yéeme yu kawe yoo xamante ne da ciy ñaanal yonante bi waaye di ci ñaanal boppam waaye di ci ñaanal julit ñi nga xamante ni kon lii rek moom la sëñ bi nekkoon nga xam ni lu baax rek moom moo ko ñoroon loolu moo waxoon ne rek wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri za nafin bila darari su ko defee nag julli ci yonante bi baax na lool waaye weer yim tànn di ko def yooyu moom moo ci gën nga xamante ne nii li ko dale ci rajab
daal di ñëw nag Shaaban Ramadan Shawwal Zul Qaada ba ci Zul Hijja ndax mooy juróom benn weer yi nga xamante ni ci la wax ni ci lay julli ci yonante bi di ko dara nag ci bopp at mi muy Muharram Safar Rabiul Awwal Rabiul Thani Jumaada al Ula Jumaada Thaniya ci lay nag tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy salaatu sitta bi madhi sitta tati batta maa tisaayi xam nga dafa am benn xasida bu yéeme boo xamante ni da koo def tënkee ko allahu mi ngi bokk sax ci diiwaan yi nga xamante ne da ci def allahu muhammadun wala mu allahu muhammadun wala boobu muhammad jël allahu rek muy diiwaan boo xamante ni bu yéeme la waaye am na ci boo xamante ni bi mu ci noppee dafa wax ni xasida gi arash da cee yëngu mu di ci tudd nag weer yi ñi nga xamante ne noonu da ciy liggéeyee mu wax ni allahu rabbi allahu xilli abadan wallahu xibbi wa laa ilaha illa allahu lahu xitaabi min raisi lxurumi li xaatami lxurumi inda xarami lasta bi walidin wa lasta bi walad ya rabba kulli walidin wa ma walad axfayta lii ma laa yakun li ahad ya batinan laysa lahu kufuwan ahad hab lii bi xaqi qul huwa allahu ahad hibaati fardin xayri mu'nin multaxad nga ne bi mu noppee ne aras da cee yëngu nga xamante ne kon lahu xitaabi min raisi lxurumi li xaatami lxurumi inda xarami moom rek laa ci leeral ndax bopp at mi ngi bokk ci ashhurul xurum muy muharram waaye boo demee ba zul xijja moo tëj at mi ngi bokk tam ci ashhurul xurum moo tax ci li njëlbeenu ashhurul xurum bi ak tam mujj ci moom la sëñ bi di wax foofu su ko defee nag kon taalibe yi rek ñu jeexale ko ci soññ suñ ju bopp nag te soññu leen di leen xamal ne kon julli ci yonante bi suñu alal la ndax suñu sëriñ da cee def loo xamante ni benn sëriñ defu ko mu tedd bi di sëriñ Bachiru Touré lii mu def moom ilhaamu sëñ Tuubaa dëgg la te moom ma leen ko waxe man xamaguma bis boo xamante ni dañ koy def ngir salaatu ala nabi moo tax war naa gën a siiw ñu war koo gën a tas ci Sénégal gi waaye tas ko ci Afrique waaye tas ko tamit ci àdduna bi ndax bisu xéewal la bisu mucc la bisu faj aajo la nga xamante ni ku ko xamoon te amul ngànt moom kenn du la fa njëkk tey tamit kenn du la fa mujj nga xamante ni kon kilifa yëpp war nañ koo yëg waaye ndongo yëpp it war nañ ko yëg ba bis bu dikkee ñu def ci seen itte yëpp ndax bis du ko gën a kawe xam ne gis nañ fi bisu xasida bisu alxuraan bisu nangam waaye bisu julli ci yonante bi moom dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa doon lu jaadu loo xamante ne nii ndax jëf la joo xamante ne suñ borom du ko delloo mukk waaw mooy la buñ la laajee ne la ban jaamu yàlla boo xam ne nit ki boo ko doon def sax di ngistal suñ borom da koy nangu neen mooy julli ci yonante bi buñ la waxee ne la julli maanaam jaamu yàlla boo ko defee sax te àndul ak laab neel mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon noo ko defee rek suñ borom da koy nangu comme moo lay wax ni kon bis bi kon du suñ borom nangu la waaye nag sëñ Tuubaa nag faw dana am lu mel noonu mu bàyyi ko ci sëtam ndax jëf ji nga xamante ni moom la ci jëf te kenn mosu koo jëf ndax suñ borom dafa doon al adlu mooy ko maanu maanaam yow noo jëfee rek noonu lay yëkkatee sa mbir waaye tamit noonu la koy siiwale nga xamante ni boo seetloo sa sëriñ bi téere yi mu def ci wàllu xam-xam nii rek bu tuddee yonante bi lu mu xat-xat-xat dana julli ci moom boo jàngee tasawudu sixaar rek tasawudu shubbaan rek da lay yéem sax maa di ko niiraan lu mu xat-xat faw rek sëñ bi dana julli ci moom soog di jàll moo tax sax yonante bi waxoon ni bokk na ci gën a nay sallallahu alayhi wa sallam mooy ko xam ne dafa dégg sama tur te julliwul ci man moo tax foo dégg turam rek bu ko waaj gaawal wax ni sallallahu ala muhammadin wala wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim su ko defee nag njëriñ yooyu nag kon moom lañ ci bëggoon wax rek atum ren nga xamante ne nii du ñu guddal foofu rek la ñuy yem di leen sant bu baax ci kóolu tegee ñëw ndax ñu bare bari mënoon ngeen a dem ci ñoom waaye sant nañ leen bu baax di ñaan rek ñu di ko teew at mu bare bari taat mu dikk rek daa xaw weesu suñu borom bàyyi fi ku baax ki fi ne muy Sëriñ Mouhamadou Mountakha ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu defe ko no koy njottam sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad suñu borom tam bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon di leen sant bu baax a baax di woo nag bokki jullit yëpp rawatina bokk taalibe yi ci Touba Cham muy le 13 décembre 2025 ci bisu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokkum taalibe ji di Abdoul Khadr Samb Lamp Fall communication wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad awlil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruuhi zahirina lahu kulla waxtin wa xiin ñu ngi siyaaral mbokk yëpp di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ni moom la fi sëñ Jiili Abdou Khadr Samb jël léegi
soññu baax si naka la ñuy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it indil ñuy njëriñ si téere bi nga xam ne mooy moom lañ dara jaari bis bi muy Muxaddamatul Xidma di soññu mbokki jullit ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek tey safoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay woo si bis bi nga xam ne moom la ñuy amal le 13 décembre incha allah di soññaat bu baax tey bàyyiloo xel mbokk yi si limu salaat yi nga xam ni moom lañ suñu kilifa gi xam ne toog bi li muy Serigne Bassirou Touré muy 124 000 salaatu ala nabi si kenn ku nekk mu gën see def yitte bu baax te gën see doolee góorgóorlu bu baax a baax ba lim ba nga xam ne amoon nañ ko daaw nañ fexe am lu ko kawe lool te it tey soññewaat bu baax tey woo képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida ak Muxaddamatul Xidma da nga koy bëggee ak soppay Muxaddamatul Xidma yëpp ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax te di leen woo si bis bi ndax ñoom daanaka dañoo am cër bu rëy si bis bi xam ni kenn daanaka maanaam warul leen see ëpp lépp ñoom la ñu leen si woo bu baax te it di leen soññ bu baax si limi xidma yi nga xam ni ñu ngi koy bëgg a jàng ndax bëgg nañ balaa bis ba ñu ngi koy waajal lu toll si 1113 Muxaddamatul Xidma moom lañ koy waajalee ñu ngi ci soññ mbooleem soppay Muxaddamatul Xidma yi balaa bis ba mu mat te di soññwaat mbooloo mi bu baax a baax képp koo xam ne daal ab jullit nga te ngay bëgg yonent bi ak foo mën a bokk ñu ngi lay woo si bis bi ndax jamaatu rahma ñu àndoo yend julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi tuub bu baax te jégalu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم زدنا ولا تنقصنا وعافنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تنسل أحدا علينا اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى وافتح لنا كل باب كنت فاتحا وللصالحين من الخيرات يا الله وفنا الذنوب والشيطان يا الله آمين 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 وارزقنا كل ما نصح يا الله آمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين الله وهاب يا رزاق يا ملك الرحمة يا وفقني آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم